waa Sénégal gis ngeen lu xonk li ma andil tey kii mooy Ndeye Mbacke. borom Leewtoo nuyu naa la borom Leewtoo. Faye xaritu Pape Thialis Faye. waaw xaritu Pape Thialis Faye. waaw ana Pape Thialis moom xanaa dañu xotti licence wala mbëri yëpp génne lamb ñu ko dem mu ngi waajal lu garaaw xaar leen ko léegi rek. non xoolal Ndeye Mbacke xoolal bu ko fi taawil nag ñu toog di xaar bi duñ gis Pape Thialis. non xaar leen ko léegi kaay kii nuy wax. léegi dina ñëw retour Leewtoo production dina ñëw léegi rek. incha allah si saison bi. incha allah dina ñëw léegi. da ngeen tëgg lu raw li ngeen tëggoon. non la guerre de kanati la woon Boy Niang. Boy Niang Sa Thiès Tapha Tine ak ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang numéro 2 yeneen du daax yooyu dina ñëw. mais ngeen teewoo làmb ji rek après ñuy génneel lan la lu xew lan moo xew. demee waxuma ak yow dinañ ñëwaat dañuy boroxloo. da ngeen di boroxloo dañuy boroxloo. ah mais Pape Thialis namoon nañ la nag day Mbacke nee na yaa ngi si yoon bi di ñëw lan la war a andi mën na tëgg Lac de Guiers Sa Thiès Siteu. bien sûr pourquoi pas. Thiès mën na lu nekk. mën na mooy seen plan. ku tëgg Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Bombardier. mën nga tëgg lu nekk dara dëkk Tapha Tine Boy Niang. Eumeu Sène. ak ki nga xamante ne nii mooy comment dirais-je Bombardier. waaw. combat royal. Thiès ku tëgg. dëgg la comme mën na tëgg leneen lu raw loolu. mais Ndeye Mbacke lan moo la dugal si làmb ak say mees say pantalon say body yow Ndeye Mbacke lan moo la dugal si làmb lii dafa ànd ak làmb lan moo la dugal si làmb lan moo la xir rek nga dugg si làmb. am fit boobu rek la am passion bi dëkk ak ay roi ku ci mel ni Balla Gaye 2 Zos ñooy inspiré ma am ci ñoom cofeel bu baax a baax moo tax bi may jàng yoo wax rek may leen sportif journaliste sportif làmb laay def di wax kaw jëm su may leen làmb loolu moom dugal ci làmb et puis ay champion lañ te ku leen gis yaakaar naa li ñuy def ñi mën ko lool dangay am amouru def li ñuy def am amouru toog foo xamante ne ñoom foofu la ñuy toog loolu moo lay poussé ngay dem di dem ba dugg ci làmb mais par la suite da ngay xam ne yaa ngi def liggéey bu am solo dañ ci gën a ñafe bu baax a baax sa yaay nan la gisee loolu nga gis mu gis ci milieu ci làmb xar ko foofu ak loolu sa yaay say rakk say frère nan la ñu gisee loolu au début métti woon na torop ndax paa bi day bañ mère bi bañ soo xëy non non loolu yëpp jigéen dugg na fii génn fële nga def ba sonn mais à la fin dañuy xam ne am nga ci wàll dañ leen mujjee bàyyi encouragé la bu baax a baax bi nga ñëwee léegi nga def si 4 ans wala non 2 ans 2 ans décembre 2020 laa fi ñëwoon waaw décembre 2020 yàggul 2020 2021 su ma ñëw yàgguma ci làmb dama cee xaw a sob tuuti rek mais yàgguma ci am ngay difficulté yu nga rencontre si 2 ans yi non mënut a ñàkk mën nga ñu si mosal tuuti mën nga dem kër Balla ñu dàq la wala kër Modou Lo wala non ñu suufal la lan la musuma dem kër mbër ñu dàq loolu musuma ko dundaguma ko ndax du ma ne dara amul ndax li ci kanam yaakaar naa moo ëpp li ma romb kenn du ne dara du ma dal ndax ñun ñu koy dàq li tax di dàq leen ay malentendu lay doon te après day yàgg sax ki la dàq yeneen mujjee nekk ay gain parce que lamb moo saytaane te nit bu amee lamb même pas moom mais ñu ko wër beneen xel la ñuy xalaatee mais nit yaa am esprit de dépassement xam yooyaay kan xam ki nga nekkal mu may parce que dañuy naan nit ñi moom ci xel rek la ñuy rawante yaa xam ne xel la après nga bàyyi mu seet des fois mais day métti trop des fois parce que du ma wax loo xam te ni amul mais des fois da ngay wax ci mbër lu baax adversaire am gis na da nga faral mbër bi genre wala ñu àndal gis na nga faral mbër bi wala nga wax ci mbër bi loo xamante ni du faveur ci moom mu ne non da nga ma xeex wala da nga ma bañ après bu indi ay yenn yoo xamante ni doo comprendre moo tax affaire dafa métti trop mbër yi ngay seetaan ni kan moo la si gën a marqué li may seetaan mbër yi ngay vivre nii au quotidien Balla Gaye 2 ba léegi lan mu marqué la Balla Gaye 2 dafa nekk xale ñëw ci làmb indi beneen tous maa ngi fàttali ba may ràññee Balla Gaye mu ngi doon tax benn sengoor bu ñuul ci ndigg bi dafa daan caral nii rek su ma boddee rek Balla Gaye mu ngi sa kaw mën laa ko xàmmee woon di ko suivre ba moo gën a tax ma dugg ci làmb waaw moo tax daf ma marqué waaw mii nañ parce que sama dëkkandoo la nit ku baax la mooy loolu bañ nax sa doom la may wooyee danaan Ndeye Mbacke sama doom la muy jëm nag si combat bu dangereux ma bëggoon sa xalaat tuuti moom Boy Niang 2 loolu ban jàng ni en tant que spécialiste de la lutte. combat capital la. combat capital ci Balla Gaye këpp ci Boy Niang. ndax Boy Niang dafa dugg kër Balla Gaye daan raxam. tëkku mag kon Balla Gaye dafa war a fayul Boy Niang. fayul autant pour moi fayul Sa Thiès. en plus war ne Boy Niang man du ma sa morom. Boy Niang aussi day am problème ndax dafa jógee ci ñaari combat yoo xam te ni ay combat clé la wala bu dee examen la mooy bagam mu war cee génn diggante ba la de guerre mu lanc ci Tapha Tine kazalika même si que ñooñu daanuñu ko ba toog ci kaw dënnam ba gars yi ne kii di Boy Niang amul sens ci biir VIP maanaam VIP yi ñoo ko mën ñi ci kaw Boy Niang dafa war a prouver war na leen carrément dama juuman ci biir VIP yi am naa fa place moo tax combat bi day métti ci ñaari côté yëpp day pesé ku ci daanu rek di nga am lu la métti lool Siteu de ñuy coow Siteu Lac de Guiers 2
loolu ànd nga si. gisuma loolu. gisoo combat boobu. teel na pour Siteu. parce que Lac de Guiers bu ñu fàtte ne mbër bu dangereux la. moo gën a rafet palmarès ci làmb ji. à part mbër yi daanoogul. benn défaite la am te ki ko daan. mën na daan ku ne daan na ku ne aussi. daan na ku ne muy. kon yow daal d'accord aussi Siteu la. non d'accord moo teel na trop Siteu la. Siteu tey boo ko doon pousse tey fan nga koy joxantoon. non naxaar tuuti. xool bu baax xam fu muy dugg parce que tël-tël yi mën nga dal foo xamante ne nii du la arrangé. même fekkee combat boobu. yoon la pour Siteu bëre ak ki nga xamante ni moo la Lac de Guiers ndax Papa Sow la daan. te Papa Sow mbër kaamil la champion ak kan la. ku ko daan am nga place ci làmb. léegi nag moom mooy def stand by toog xaaraat waaw parce que dañ ne bopp du yenu waaye xam na bët du yenu waaye xam na li bopp àttan bu toog xool bu baax xool ci kan lay dugg parce que am na ñu ne dafa war a bëri Ama Baldé ñii ne dee dafa war a bëri Lac de Guiers moom daal na xool ba xam ki mu àttan mu dem jël ko bëri parce que am na avenir ci làmb te ñu ngi ko doon xaar ci combat bi mu échoué ci parce que combat jànk yi muy am yëpp da ciy lanc xamuñu pression bee koy jàpp xamuñu bii nag bu ñëw prouvé ne am naa place ci làmb kon nag moo war a xool bu baax a baax xam ne faay yi ko doon dal bañ koo dalati parce que làmb ji moom tànk kanam la am de boo tegee benn pas ci ginnaaw yaa ngi dugg saako ñu jóge waat foofu dégg Papa Sow ne moom arrêté na la lutte loolu lu mu la def mu nekk lu ñu metti Papa Sow mu nekk ku ñu yàgg a suivre ba muy bëree Fass ndax man damaa am ay mbokk Fass ma koy suivre Fass ba mu jógee Fass ñoo parcelle suñu fief la ñun parcelle lañ dëkk ñu koy suivre bu baax mu nekk champion ndax lamb ji moom moo ci astafurlah à part Père Boy Kayré moom mi am 26 victoires Tafa Gueye topp ci moom Papa Sow moo ci topp ci ñu avec 23 moom moo tara ne fu mu ne nii comme soo fekkee sa bindoo ko moo tara ne ki nga xam ne mooy Boy Kayré kon ci xale yi ci lamb ñi fi nekk ñëpp ndax du mag moom moo ci ëpp victoire kon carrière am lamb du ko fàtte Papa Sow te instant bi ñu tooro nii Siteu moo ko daan Siteu mën na daan ku nekk Siteu champion la daanaan la mbër kaamil la mën na dellu sawat ci lam may xale yi sens parce que am na xale yoo xam te ne nii amoon nañu envie wala amoon nañu ñaan pour bëri ak ñoo xam ne mooy Papa Sow waroon na xaar may xale yi sensam bëri ak ñoom parce que am na lu bari lu mu am ci làmb ji parce que Balla Gaye ngi fi mu ngi bëri ba léegi Modou Lo mu ngi fi mu ngi bëri ba léegi ak yeneen bëri yoo xam te ni ñoom ak ñoo débuté ndoor même si que combat bi da cee waroon gagné même dara da cee waroon gagné pour garder li nga xam te ne nii mooy champion bi mu nekk ndax toog na mën naa ne 9 ans amul victoire 9 ans yi ñaari combat la ci am yëpp défaite la ci jógee ñun nag suñu sañoon Papa nga delluwaat sa décision boobu parce que défaite moom dafa metti bu la dalee da ngay xalaat ne des fois nga wax loo xam ne sax teyoo ko des fois nit daanu na jiñ koo xamante ni def ko dara mais bu mu paree ba dal day xam ne défaite moo tolloon na mais Papa Sow suñu sañoon axlu lamb soxla na la supporter yi soxla nañ la waaye ñun reporter yi aussi soxla nañ la bu baax a baax. Dernière question Ndeye Maty si journaliste yi dañu wala si mbër yi loolu mooy daa am coow problème boobu mbir yi song la nii naan parce que journaliste song la nii. mais loolu mënut a ñàkk. mënut a ñàkk. ñi bokk teen ñooy lonkante toj dañ koy waxal. mënul ñàkk. mënul ñàkk comme ñun yaakaar naa li ñuy passé temps ak mbër yi wala ak journaliste yi mu ëpp li ñuy passé temps suñu kër. d'ailleurs sax man moom su ma fekkee damaa nekk temps plein di liggéey suñu kër 23h laa fay dugg des fois damay nuyoo rek dem tëdd su ma yeewaatee nuyoowaat génnaat kon man ak ñoom ñun ñooy ay famille ñun ñooy bokkante ñooy échange mais lu ci mën a am rek la rafet bu baax a baax. kon ban lay màcc mën na dem tey si mbër yi. non kenn xamul luy am suba ne jamais dire jamais. mais ñaanuma yàlla parce que ma pression mbëri rek attanuma ko man damaa fiir sama xol dëgg du daal mënuma gàddu yéen te jabaru mbër gis naa ne ay jàmbaar dëgg lañu jàmbaar de. mais bu ñu la marié woon tey sa mari ne la lii milieu bi dama koy bàyyi wala. damay bàyyi jëkkër sang la su ma ne woon bàyyi la damay bàyyi jëkkër sang la jëkkër après bu ñëwee rek yaay papa lañ tege nii moom mooy nekk sa sang moo lay dugal àjjana soo moon jëkkër bu ma nee bàyyi la damay bàyyi incha allah. mais Ndeye Maty kontaan naa. maa la gën a bég bu Leewtoo TV. maa ngi leen abonné lu bëree bëri Leewtoo TV kii moo ko nekk di def revue de presse di jëli mbëri fu ne da leen abonné Leewtoo TV. après nag ngeen ñëw nag ci Ibakan TV. ci Ibakan TV dafa leer non dafa leer Ibakan merci beaucoup. merci beaucoup sama grand la vraiment sama jigéen la dañuy kaf dañuy foo dañuy ree sincèrement. yàgg naa la toog bi ma njëkkee gis nga commentaire. nga commentaire sama vidéo. dama kontaan dama ne suñu kër ñëpp wol leen ko. ñu ne Ibakan commentaire na sama vidéo ko Ibakan moom mooy suivre affaire yooyu. nee ma non loolu jomb la xam naa
daf lay encouragé rek nga wax ma ci lu am solo ma bàyyi ci xel ba dama changé méthode boobu indi méthode bi ma wax te ba ma ci teer duggee gis naa ci njëriñ kontaane naa bu baax a baax parce que dañu am fierté gis Iba Kane ci face to face yi muy poser ay questions nga kontaan ci moom bëgg a mel ni moom tey boo demee ba nekk place bu mu nekk new ñu ñoo tolloo mais yaa ngi def li muy def sant yàlla aussi di la ci ñaanal jàmm ñaanal la ci jàmm ñaanal jàmm bu baax a baax ayca maa la gën a bëgg ayca merci beaucoup mais doo ma jël nag